والرتب بعدنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا مختار في القدم وحاز ما حاز ممكن تكتب دفلن كبنت لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب والرطب وحاز لقنا وحاز أمن ما حاز لم أم مم ينتبه صلى الله عليه وسلم ci dayo ci tedd nga ci dikko ju rafet ci daraja lakin waaye laamu ilaa yumaasal deful mel ni moom min tawaadu'in ci toroxlu ak wàcc boppam wa xushuu'il qalbi ak ragal xol warratami ak kersa min kulli wasfin xamidin xaaza af'ala tafdilin rajaa'ul baraaya yawma muzdaxami xaaza laqna xaaza am na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam af'ala tafdil mooy bu ñu ne xasan ñu ne ahsan bu ñu ne jamil dafa rafet ajmal moo gën a rafet ñu ne la yonent bi lépp lu nit di wax ne daf koo baaxale yonent bi ko gën lépp lu nit ñi am rek yonent bi la ca gën la am min kulli wasfin ci bépp melo xamidin wu ñu sant xaaza làq na ca wala am na ca moom yonent bi afaala tafdilin la ca gën kooku kan la rajaa'ul baraaya mooy yaakaari mbindee fi gannaaw yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne Cheikh El Hadj Malick kañ mu ne la yawma musdaxab mooy bisu raj-raj looba wa kaana asjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xulqan wa xayra alxizbi wal umam wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam asjaa annaasi moo gënoon a jàmbaare nit ñëpp asxa nnaasi moo gënoon a tabe nit ñëpp axsanahum moo leen gënoon a rafet xalqan ci bind wa xulqan ak ci jikko wa xayral xisbi ak ngën ji kuréel wal umami ak i àndaale ku amab àndal la yonent bi moo la ko gën ku yor kuréel yonent bi la gën kuréel moo tax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar ما كان تحتاج تبينا شجاعته أهل المدينة السائل الليل فزعهم ما كان جابول ولا جرو ما كان نكون تحتاج ديكو جر تبينا ngir biral شجاعته njàmbaar ak yonent bi Cheikh El Hadj Malick nee na toog naan yonent bi nii la meloon ca xare ya nii la jàmbaare woon nee na jaru ko ñu ne ko lu tax mu ne jëlal benn exemple rek mu doy saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain dañu toog Madina ba benn guddi rek ñu dégg luy riir fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba seeti lan la ba wàññeeku dajeeg ñoom naan leen du ngeen ko gis lam turaahu wa tax Cheikh El Hadj Malick nee na saa'il na nga laaj sax di ko laaj ñu ne ko ku ñuy laaj mu ne ahlal madinati waa Madina ngay laaj nga ne lu ma leen di laaj mu ne danga leen di laaj layla fazaahim seen guddi njàqare kaanu ida xmarra ba'sun yattaquuna bihi wa qad badat fi xunaynin gaayatul qudub kaanu nekkoon nañ ñoom saxaaba yi ida xmarra bu ne tàng ne ñu ba'sun njàqare wala ñu dem ci xare ba yaakaar ne léegi tey noon yi rey leen yattaquuna dañuy aaru bii ci yonent bi mooy ñu ci bari bu xeex bi ñëwee dañuy ñëw tafu ci gannaaw gi yonent bi nga xam ne noon yi ci yonent bi lañu njëkk a yegg xam ne dañuy làqatu ci yonent bi Cheikh El Hadj Malick nee na waqat badat feeñ na ca dëgg-dëgg gaayatul qudumi dayoo njàmbaari yonent bi fi xunaynin ci gaswatu xunaynin wa yawma xunaynin alquran net nañu ko iz a'jabatkum kasratukum ila axirihi te la jullit yi dama ne ba ne mata nasrullah wa alyana annaasi qaalu lam yakun abadan bayna alsaxaabati daa maddin min alqadami wa qaalu wax nañ ñoom ñiy bind siira di ko lañbat di seet
lan lañ wax nee nañ moom dafa nekkoon alyana naasi moo gënoon a nooy nit ñëpp lam yakun nekkul woon abadan mukk moom yonent bi daa maddin di boroom ak tàllal minal qadami ci tànk benn saxaabati ci biir saxaabaam yi yonent bi daawul toog ci biir saxaaba yi jël leen teg ci suuf jël boppam teg ca kaw di tàllal tànkam nu ko neex def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def mujiba daawati mamlukin wa raakibanal ximaara aida dil awjaa'i wa saqami bokkoon na ca jikkoom yu tedd ya mujiba daawati mamlukin daf daan wuy ji koo xam ne ab jaam la su yónnee woolu yonent bi dee dem wuy ji ko jikko yu ñu war a roy ci moom la wa raakibanal ximaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan war mbaam waxuñu suñu jamono ji kilifa yi war mbaam waaye nag am na yenn oto yoo xam ne sax ñoom rus nañ ko wax aida bil awjaa yonent bi daf daan seeti ñi nga xam ne dañoo amee ay metit bokk na ci jikko yu ñu war a roy ci moom wante di kilifa nekk ak koo xam ne yaa ko tane mën naa am sax la tax mu feebar ci sa yitte la nekkoon te bu feebaree doo ko yëg day faatu rek ñu ne kañ la ñu ne la feebar bi yàgg na lool nga ne yëguma ko wasaqami ak nga feebar yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen daan seet wa maa yujibu shafiu lxalqi daa'iyahu illa bi labbayka fi tarxibihi ljamami wa maa yujibu daawul wuyu nga ne ko kan mu ne shafiu lxalqi ki nga xam ne mooy rambu mbindee fii daa'iyahu aji woom illa bi labbayka lu dul labbayka fi tarxibihi mu nekk ca yaatalam nga aljamami ka di aji bari yonent bi ku ko masaana woo labbayka ci wuyoo su ngeen demee ci Fathul Baari nag boroom xam-xam yi warante nañ ci wuyoo labbayka gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam imaa abidun baa defu leen amma imaa un la woon way wi attanu ko mu dindi hamza ga ne imaa fa abidun wa sibyaanun yusallimuhum mumaazixun gayra xaqin ma ilayhi numi imaa un ay jëbeer mooy jaam yu jigéen abidun ay jaam yu góor wa subyaanun ak i xale bu leen masaana romb yusallimuhum da leen di nuyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mumaazixun ku daan kaf la waaye gayru xaqin lu dul dëgg maa numi musoo si ko askane ne kaf na ca ilayhi jëm ca loola yonent bi daana kaf wante nag dëgg moom bu ñëwee dootu ca kaf moo tax heure boo laalee dëgg ngir bëgg koo foye ca sidi di jëm ba nga koy xame mulaazimu ljuuci bil axjaari muntasiran lakin dalika ma qad kaana min yatami mulaazimu ljuuci ku daan taqoo xiif la Cheikh El Hadj Malick wax na faneen ne arkaanu baytin turibuuna duxuula bihi juucun wa uzlun wa sumtun sahru ajfaani ku daan taqoo xiif la mu ne la nag daf daan dem ba xiif muntasiran muy dimbandikoo bil axjaari ci ay doj da ko borom burda nettalee day jël der taf ko ci yaram wi jël dej ay doj teg ci takku ko ngir mën a dëgër lu taxaw ñu ne ko Maodo xanaa dafa amutoon lu mu lekk mu ne lakin dalika waaye loolu xiif ba du mën a taxaw jël der laxas ci ndiggam def ci ay doj takk ko ngir dëgërloo ko maa kadd kaana nekkutoon bàyyi ko woon min yatami ci ñàkk taxutoon mu di ko def waaye xeex ak bakkanam ndax wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bissuu inna taamayni ma fi batnihi ijtamaa wa lam yakun qattu shabaanan min at-taami am na ñu def taami yàq la inna taamayni ñaari ñam lekk reesut mu teg ca beneen yonent bi daaw ko def ñaari ñam majtamaa musuñoo daje fi batnihi ci biiram ba day lekk ba mu rees mu toog soccaa teg beneen ndax loolu day joxe feebar rawatina jamono jii nag wala mu yakun nekkul woon sallallahu alayhi wa sallam qattu mukk shabaanan di suuraakoon min at-taami ci ñam tiim ñam lekk ci ba suur këll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def lahu thalaathuuna yawman maa yaduuqu siwa maa kaana ibtu bilaalin damma min taami lahu daana wéy thalaathuuna yawman
fanweeri fan boo ko seetee muy weer maa yazuqu te du mos moom yonent bi siwaanaa lu dul la nga xam ne kaana nekkoon na ibtu bilaalin poqutaanu bilaal dam na di ko bokk min taami ca ñam bilaal daana dem ca marché ba jënd fa loo xam ne tuuti ga mu tuuti mën na koo bokk ci poqutaanam te kenn du ko gis mu indi ko yonent bi di ci lekk weer kon ku fuqalewul woon loolu moo tax Cheikh Alxaaji Malik si bi mu wax maam Alxaaji Mansour bi mu wax Cheikh Alxaaji Malik daf ne woon qalilu nawmin wa aklin qalla minhu sharabu almaai waljismi li taati aadaaw naxiilu jismin tawilu lbaai muctadilun wa jahruhum sawtu fi tuuli usnaaw yumnun yamurru shahrun aw shahraani min zamanin walam tara alcaynu fi labiyaati min xadami yamurru daana wéy shahrun weer aw shahraani wala ñaari weer kay min zamanin ci jamono walam tarate du gis al aynu bët fil abiyaati ci kër soxnaam ya min xadami ci tàkk-tàkk kenn du fa taal ci Cheikh Al Hadj Malick nee na daanañ am weer wala ñaari weer ci du tàkk kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñun duñ ko ci roy ndax ak buñ foofa wante rek jamono ju nekk am na lu nit mën a organiser boppam ba du def yenn yi ما كان يأكل خير الخلق منفردا لأن ذلك خيم النكس والبرم ما كان نكون صلى الله عليه وسلم يأكل دي لك نكون يأكل دي لك خير الخلق من الناس منفردا دي أجوية ممكن دede ñu ne ko Maodo lu tax mu ne li anna dalika ndax lekk yow kenn rek xiimu niksi jàngoroy siis la wal barami ak baram mooy ñu ne tey dañu buun yàpp bëgg rey aw nag ci penc bi nee na ku ne joxe 5000 yow nga am 5000 ba pare ne doo joxe te bëgg buñ tojee nag wi nga am ci koo koy baram ñu ne la Maodo ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melu toll loolu itam lu ñu war a roy ci moom la di bokk di lekk moo tax ca gannaaw wax na leen inna al gada wal asha ala dafaf nee na la añu yonent bi ak reeram daf daan nekk ci dafaf mooy nit ñi dañuy bari ba day sukke nga xam ne doo am foo yor da ngay yor say lox kooku loolu war nañ ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina kilifa yi loo teg mi ngi nii kat di la ko indil inna algada wa asha alhaadi ala dafaf ay kasrati al aydi lam yusaf min assaami inna algada wér na cee nga ne añu yonent bi wa asha alhaadi ak ab reeram ala dafafin daf daan nekk ci dafaf nga ne Maodo man duma ba arab sénégalais laa luy dafaf mu ne la ay lu ma jublu ci dafaf kasratal aydi nga xam ne boo yoree sa loxo da ngay dajeeg yeneen loxo yi ci biir ndax loxo yu bari day tax ñam barkeel waaye yow kenn lekk day tax ñam du barkeel Maodo ne nag lam yu sof melalee fukk mi na sa añu ci yokkat bu defe ne daf ko daan def léeg-léeg rek léeg-léeg mu bàyyi ko déedéet doon la soxoo woon والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلم والكف تنقو ينتبه ما ضربت مستدور أنثى جيجن ولا ذكرا وخم لكور ما عاب مستأيب الخادما بنان من عيب بن عيب بل ولم يلم مسكويت ينتبه مستدور غور وخم لجيجن كن وخالونكو كن نمو كترل أنثى ولا ذكرا dakaran wala unsan la waaye wayu boo ko defoon noonu mu dam mu ne la même mbindaan mii liggéey ci këram bu tojoon kaas def beneen lu ne mu def ko yonent bi duna ko lu tax lii waxuma la nag di ko woo di ko yedd ñu ne ko lu muy def mu ne wa kullu shay'in yaqulu allahu faa'iluhu law lam yasha daaka ma qad kaana min adami wa kullu shay'in lépp lu mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu def naan loolu allahu yàlla faa'iluhu moo ko def ñu ne ko lu tax mu ne law lam yasha su soobutoon daaka loolu su soobutoon yàlla maa qad kaana du nekk min adami tukkee ci ñàkk kon lu am yàlla la moom lu nag la daan wax noppalu ca maa kaana muntaqiman linnafsi muxtajiban amma taamu fa lam yamdax wa lam yasib maa kaana nekkutoon sallallahu alayhi wa sallam muntaqiman di fayontuwaa kot yonent bi daaw ko def de li nafsi ngir boppam maanaam koo xam ne lu la nit def rek nga daal di gis sa bopp xamiyatul jaahiliya muxtajiban daawul yiiru
loolu moo tax kilifa yi war nañ ko ci roy kenn waxul ne nit bu sonnee bu mu noppalu waaye lu la sonal recevoir ay nit rek moo la sonal nga tëdd tëju du dem dëj doo dem jàkk doo wasa fëy doo xadar rëj doo seeti ku feebar doo seeti nangam ak nangam bu waxee ñu ne xamoo fu ko teg dëgg ko fenn ci bakkan rek la ko teg xam-xam bi bu fekkente ne duñ ko jëfe jaru ko xam-xam jëfe la laaj ama taamu ñam nag falam yam dax musu koo tagg walam yosimi musu koo ayiba yonent bi moom lekk lu mën a mel bu lekkee ba pare def naan alhamdulilahi rabbil alamin wa taaxinun xaalibun wa shaata muctaqilun muwaakilun xaasifun naalan ma alxadal wa taaxinun yonent bi daf daan dëbb waxum kilifa yi nañu dëbb waaye jamono bu nag aku dëbbinam dëbbin xaalibun yonent bi daf daan rat waxum ne kilifa yi dañu rat waaye seen jamono li mu tolloor rek mooy nañ ko def mu'taqilun aji coŋal la ashaata gàtt mooy bu ñuy rat ni ñuy jël gàtt bi képp ko tànk bi ngir mën a téye benn tànk bi yonent bi daf ko daan def muwaakilun yonent bi daawul lekk moom kenn day bokk ak nit xaasifun daf daan daax naalan dàll waxuñ ne kilifa yi nañu daax dàll yi déedéet waaye boo yoree lu mat fukki wala fanweeri peeri marakis den nag koo xam ne amul peeru marakis nga war ko cee mën a jox peeru marakis loolu mooy sa daax maal xadami ànd ak mbindaan ya daf daan ànd ak ñoom aw dàllam dagg mu di ko daax moom sallallahu alayhi wa sallam qul daa'imul bishri sahlul xulqi laylu janaaxin laysa faddan galiisa alqalbi fi l umami qul ne la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa'imul bishri aji tokkoog mbig la sahlul xulqi ku yombu jikko la maanaam ku ñëw rek mën a ànd ak moom laylu janaaxin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nooyoon ak wàll la mooy koo xam ne boo ñëwee boo fekkee gaa yi toog ak moom da nga naan déedéet xanaa kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ koy neme moo tax walaw kunta faddan galiisa alqalbi lan faddu min xawlik yàlla nee na yonente bi soo tàngoonu xol gaa yi dañ la fiy bàyyi laysa faddan mu ngi noonu nag kon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon ku ñaaw jikko nekkutoon ku xat xol xaliital qalbi nekkutoon ku xat xol fil umami moom ngeen def de ca mbooloom ya ba saxaaba yi masaana toog sallallahu alayhi wa sallam yonente bi boo ko déggee rek da ngay tiit waaye boo ñëwee ba toog ak moom rek da nga naan déedéet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waaye bi muy tuus si ñoom bi mu ñëwee bu séenee yonente bi da doon lox yonente bi ne ko dalal man benn jigéen bu dëkk Quraysh moomu jur boo xam ne daf daan lekk ay seex man benn nit rek la wala saxrubin wa faxaashin wa mu ngeen teg de wala mutafaxishin wa laysa bi ayaamin kadil qazali wala saxrubin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul yëkkati baatam wa faxaashin moom ngeen def de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul def lu ñaaw wala mutafaxishin bu fayen toolu ñaaw walaysa bi ayaabin daawul ayibal kadil qasami ni ki boroom ak dëng jikko yooyu war nañ ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysa annabiyu bi mazaaxin wa qul huwa fi baad al axayin fi taanisi jamcihim laysa annabiyu déet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mazaaxin di mbóorante waa kon wa qul na nga wax ne huwa moom fi baad al axayin léeg-léeg ci lenn jamono fi taanisi jamcihim aji wéttale mbooloom la yonent bi bu masaana toog ak saxaaba yi du toog rek ni kum wala jël boppam teg ca kaw ba kenn du ñemee wax kenn du ñemee ŋaang déedéet léeg-léeg sax yonent bi mooy wax ñuy ree fi nusxatin laysa maddaaxan wa laysa mushaa xad xafifi lxaa min wasnin falam tulabi fi nusxatin Cheikh Alxaaji Malik nee na boo demee ci téere da nga ca fekk ne laysa maddaaxan yonent bi nag daawul taggaate maanaam kaf yeeg yépp nag du fekk nit di ko jay bay wax ci moom lu ca nekkul déedéet ñaar yooyu ku ne war nga ko wattu fekk nit naafiq tax ngay wax ci moom mbaax bu nekkul ci moom wala añaan tax mbaax nekk ci moom nga di ko suul ñaar yooyu jullit bu nekk war na ko wattu walaysa mushaaxan moom ngeen def de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xatal Cheikh El Hadj Malick nekk na nga wax mushaaxan bul wax musaaxan xafifil xaa Maodo nee na
na nga woyofal xaaga nga wax musaaxan bañ a wax musaaxan min wasnin ngir man la xemi boo ko defee falam tulami defu la yedd qul hakada siratul muxtaari sayidina wada xadiisu aliyun an aliyihimi qul na nga wax yow mi jàng di lañ ba di ko yonent bi ne hakada naka nii mu tërale maam Maodo doonte am na lu ma bàyyi ndax waxtu wuqat siratul muxtaar yi mooy jikkoy ku ñu tànn ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko kooku ñu tànn xaw ba ko mu ne la sayidina mooy sunu sang Cheikh El Hadj Malick nee na la wada lii ma la nettali nag way ko ci buntu bi xadis la boo xam ne aliyun bu kowe la an aliyihim jóge ci imaamu ali xoolal rek aliyun an aliyihim imaamu ali moo solo xadis boobu Cheikh El Hadj Malick nag jël ko muy melaw yonent bi jikko ya Maodo jëlul xadis ba nag way ko boo demee yaaman azhar al jamil xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadj Malick jël ko way ko mam xalifa way na ko bëri na yoo xam ne daf koo jël way ko bu ngeen demee laqad laqinaa ba nekk ca kifaayatu raaxibiin xadis la bu xosalatul yamaani moo yàqu jamono bu ñëwee Cheikh El Hadj Malick moom la doore bopp téere ba xadis la mu jël ko way ko bari na ci ay njàngaleem day jël xadis way ko wa laysa xayrul wara yujzi bi sayyi'atin yaafu wa yasfaxu safxan an musiihimi wa laysa xayrul wara déet ngeen ji mbindeef yujzi di fay bi sayyi'atin ci lu ñaaw yonent bi ku ko def lu ñaaw da lay jéggal waaye du la fay lu ñaaw yaafu day jéggale wa yasfaxu muy dumóoyu safxan ak dumóoyu an musiihimi ci ñi nga xam ne dañuy ñaawal jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy di koy sang mu di la wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom yenn jiimul xayaa'i famal adraa'u tabluguhu fi xidriha wa umurul barri nga def de fi zamani jammul xayaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon kersa la famal adraa'u dir xéeg mooy jànq tabluguhu di ko jot tudrikuhu ngeen defeet yéen ñëpp man tabluguhu laa def yow tudrikuhu nga def ma ba waaw maanaam moom mun na nekk te itam wasne bi itam du damm tabluguhu di ko jot fii xidriha ca néeg ba mu nekk mooy jànq ji nga xam ne dinaan am kersa bu duñ génn nekk ci biir néeg wa umurul bari mbiram aji baax de te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp boo ko seetee ci zamam yi dafa nekk ci diggu doomu ëpp yéesut yaruddu man amnahu min xaajatin biluhan kama shtaha aw bi maysuurin min alkalimi yaruddu daana delloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man képp koo xam ne amnahu jublu na ko min xaajatin ngir aajo biluhan ci ay may yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo amee soxla ba dem ca moom daa xam ne cib sang nga dem yarhamukallah kama shtaha naka la ko waa ji bëgg foytoo ko noonu la koy defale aw wala su ko amut kay mu wax la bi may suurin ci lu jàppandi min al kalimi ci ay wax qawlun maarufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha tey kat dañoo xaw a sant jàng dañoo xaw a sant jaañ nga jéggal ñu rek ba beneen yoon nga xam ne boo fay jógee sa xol day set wa yatruku nafsa min jiimil xisaali miran maa laysa yaani wa iksaarin min anniami wa yatruku daana bàyyi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana bàyyiloo an nafsa bakkana min jiimil xisaali ci ñetti jikko miran warante ñun nag su jamono yi ñu toll bu ñu wattuwut suñuy temps yépp ci yooyu lay dem maa loo xam ne laysa yaani amul njariñ wa iksaarin ak baril min niami ci dajale alal rek muy ay xéewal moo tax nañu fexe ñun heure boo xam ne am nañu temps ñu jël ko sacrifier ko ci yàlla yadum ariban laa yuayibuhu kadaka awratahu muxtaaru lam yarumi wala yadum du ŋàññi ariban kenn laa yuayibuhu du ko ayibal maanaam du ko xas moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kada naka noonu awratahu awraam yonent bi du topp nit bëgg xam say secret wala ngir wuññi sa awra mu ne la almuxtaaru ku ñu tànn ka daal sallallahu alayhi wa sallam
lam yarumi sàkku feefu ko wala dara melul ni moom kenn mësul gis ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kullu ma lam yakun yarju thawaaba bihi yulihi sumtan wa safhan ayyama shamam wa kullama lépp loo xam ne kullama ngeen def yéen kulluma la war a doon de kulluma mooy lépp loo xam ne boo ne kullama mooy bépp boo xamee ne moo tax bokkut lépp loo xam ne lam yakun nekkul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yarju di yaakaar a sawaaba yoolu yàlla bii ca loola yuulii si daf koy méngale sumtan ak nopp yonent bi bu ñu toogee nii nit ñi di wax ci yu amul njariñ moom day daal di nopp wa safxan ak dumooy ayama chamami gumu ci dumooy moom yoonam dootu ca nekkati xaytu intaha majlisun kaana aljuluusu lahu lam yajlisanna bi gayri dikri lam yaqumi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana ñëw ci mbooloo xaytu intaha fu mu fi jeexe majlisun jataay kaana lay amee aljuluusu toogaay lahu ñeel ko yonent bi bu ñëwee ci mbooloo mi fu mu yem rek fa lay toog waaye xàllal ko nu ñëw bàyyi leen ko mu ñëw nangam ak nangam am na benn sëriñ nee na dafay jóge Côte-d'Ivoire benn waaye na ko boo demee na nga nekk nitu yàlla te bul nekk ab sëriñ mu ne ko lu leen wut ba ñëwee ba ci aéroport mu waxaat ko mu ne ko waaw lu leen wuutale mu ne ko ab sëriñ mooy koo xam ne bu jubee mbooloo bi ñu naan yaatal leen ko ñu daal di ñëw sées ba gaa yi toog bu ca nangoo toog wala gaa yi wutal ko beneen sées muy jéggat ñëw toog lu ne ñu dugg ci mu ne nag nit yàlla déedéet mooy ki nga xam day ànd ak ñoom ci julli ci di ànd ak ñoom dem ci dëj di seet ñi feebar nangam ak nangam yàllaa koy jël dugal ci xoli nit ñi dégg nga loo teg lam yajlisan na musula toog bi xayri dikri ci lu dul tudd yàlla mooy day wax bismillah lam yàqu mi musul toog di jóg itam bi xayri dikri lu dul day wax alhamdulillah moom daal tudd yàlla lay tooge moom lay jóge wa kaana yaamuru hada man yujalisuhu yassir lana iswatan ya rabbi fil umami ngeen def wala imami waaw wa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam yaamuru di digal hada nii ma la ko waxe man Maodo man képp koo xam ne yujalisuhu dafay toog ak moom Cheikh El Hadj Malick nag di ñaan yàlla ñu ci yàlla boole ne yàlla yassir yàlla nga yombalal lanaa ñeel ñu iswatan roy yonent bi xaj na lam defoon lépp mu munuñ ko ndax ab yonent lu mu def lépp ku ko def di yonent ab yonent munta amati waaye nag jéem a góorgóorlu bokk na ci li tax nit di yaafus boole ngaanam rek na addiw kenn mënul mel ni moom daal di toog bu ne Cheikh El Hadj Malick nga ne kenn mënta mel ni moom bu ne maa bu nga ne kenn mënta mel ni moom doo dem fenn inna allah yuhibbul mutatahhirin nit day baax lu mooy tax mu baax iswatan jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi yow sama borom fil imami ci mbir yépp ñu di ko ci jéem a roy xilmun wa sabrun xayaaun wal amaanatu majlisul karimi wa raf'u sawti fii xumi xilmun lewat majlisul karimi mooy jataayu aji tedd ja mooy yonent bi place yonent bi fu mu toog ba saaba yi war ko boo ñëwee nit ñu lewat domm nga fay fekk wa sabrun ay muñkat nga fay fekk xayaa kersa nga fay fekk wal amaanatu ak kóolute yii yépp boo ñëwee ci place yonent bi xam ne moo fa nekk wa raf'u sawti yëkkati baat di wax ca kaw di ŋàll xumi aareef na ko fii ci jataayu yonent bi doo fa dégg kenn ku yëkkati di wax ca kaw inna ankara al aswaati la sawtul xamiiri su fekkoonte ne wax ca kaw dana may jël kon mbaa muy ëpp ñëpp jël walam yaqumu lahu ida ilmahumu ngeen def yéen wala ilmahumu karahat al mustafa tashbiha bil ajami walam yaqumu musuñoo seen yonent bi muy ñëw ñu jóg taxaw lahu ñeel yonent bi id jaa ba dikkee almuhum seen ak xam ñoom saxaaba ya karahatal Mustafa bañ ak yonent bi loolu ak tashbiha nuru bil ajami ci képp ku dul arab moo tax loolu ñun ñi ngi ko jële ci tubaab yeeg ñeneen yi di nuyoo nit ñëw ñu jóg wala foq suñuy mbaxana yooyu yépp ci tubaab yi lañ ko jóge waaye du ci lislaam yonent bi daf ko daan bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xam ne dangaa bëgg boo ñëwee nit ñi jóg di taxaw na nga préparé sa ban ca safara xam nga loolu lu garaaw la du lu tuuti waaw bi ñuy jàng Bawruut mosoon nañ ci am problème man ak mooy bu jàngale kër bi dugg gaa yëpp jóg taxaw ñu nitu waa ji nag bi mu ñëwee ñu indi xadis boobu coow li na kur waaw lu leen teg
wa man ataahu hadaaya qul yukaafihu fa kun bihi asiyan fil fi'li wa siyami wa man képp koo xam ne ataa indil na yonent bi hadaaya ay may qul yi waxal yow mi gëstu jikko yonent bi ne yukaafihu dana ko fay ba wis ko Cheikh Al Hadji Malick nag fukkun na nga jéem a nekk asiyan bi aji roy bii ci yonent bi fil fi'li ci jëf wa siyami ak jikko ñun nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanaka dañ dul jéem a roy ay jikkoom loo teg kalaamuhu fa bi dikrillahi muftatixun kadaaka yaxtimuhu yaa tiba muxtatami kalaamuhu ay waxam moom yonent bi fa muftatixun daf koy ubbee bi dikrillahi ci tudd yàlla kadaaka na ko noonu itam yaxtimuhu daf koy tëje bi dikrillahi ci tudd yàlla Cheikh El Hadji Malick ne ne yaa kaay leen ñi yem tiba muxtatami rafet ak mottali wala teey ak mottali wax joo xam ne tudd yàlla lañ koy mottalee loolu moom dara gënu ko rafet ida tattabaata ayaati nabii tara bi annahu fi siwa alxayraati lam yutami ida tattabaata su fekkee da ngay toppat ayaati nabii kéemtaani yonent bi tara da nga xam bul wax gis ci arab dafa am ruya qalbiya ak boo xam ne basariya bii nag da nga naan da nga xam bi annahu na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yutami kenn mooñu ko fii siwal xayraati lu dul ci ay yiw yonent bi soo dee toppat di ko seet ci bind bi ak ci jikko bi ak melo yi da nga naan yonent bi daal li ñu ko mooñe lépp mbaax la ndoxu mbaax ak sungu fas mbaax moom lañ jël mooñe ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw di jëmmi mbaax loo teg aadabtu xubba rasulillahi maxsharati li kay yulaaqiyani fi awali zulami ngeen def wala zalami zulami Cheikh El Hadji Malick nee na ànd ak li ma def lépp te gisuma ko aadabtu xaroona wala préparé na xubba rasulillahi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax almaru maa man ahabba wante almaru maa man ahabba dafay am luñ fi taxañ mooy day fekk nga def li nga war def ba pare sopp ko rasulallahi ndawal yàlla li maxsharati bis buñ may fang Cheikh El Hadji Malick nee na li kay yulaaqiyani ngir ne yonent bi dajeek man fi awali talami bu mun a timme jóge ci sama bàmmeel li may njëkk a dajeet mu yem ci sama kanam yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñun ñëpp kama wahabta lana tartiba siratihi fahab lana al iqtidaa ya haadiya tahimi tahimi ngeen def yéen tahimi waaw moom ngeen def de waaw lu ngeen teg kama waxabta ni kama yow yàlla la naa ñeel ñu tartiba sirat yi tofteele jikkoom yi ak meloom yi ne nii la meloon ak nii ak nii ak nii ba ma yegsi fii faa bi yàlla nga may la naa ñeel ñu al iqtidaa aroy mooy jël jikko yi rek di ko toftale di wax Maodo ne yomb na wante maa ngi lay ñaan nag ni ma ko waxe nga may ma mën koo roye noonu yaa haadiya tahimi yow mi nga xam ne képp koo xam ne dafa lott wala mu gëlëm yow yaa koy gindi الفصل التاسع والعشرون في ذكر أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا نعقل كنت في خجل بنت نعرف كلا درام نيانت بنت بوبنا شيخ الحاج مالك نينا دانا لا وقت يونت صلى الله عليه وسلم ين وقلنا دانا اندي يب وقد توصلت يا رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافع الأوزار والنقم وقد توصلت جت لكنا يا رحمن يا يلا يا ثقتي يا ثمن دغر لاي yaa muxniyan yow aji woomal di nga xam ne soxlaloo kenn ba di ko jublu pour mu fajal la ku koy somat daafi al awsaar yow mi nga xam ne yaay den bàkkaar yi wan niqami ak mbugal rabbi bi asmaa'ika alxusna wa a'zamiha wal anbiyaai wa wusta silki nadmihimi rabbi yow sama borom maa ngi jottaliku man Cheikh El Hadji Malick bi asmaa'ika ci sa tur yi alxusna yu rafet yàlla amul benn tur bu rafetul moo tax ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه وأعظمها تجن تا ماغ اسم الله الأعظم نك موم بروم خم ويرانت نجي ñi nenañ moy الله إلى آخره والأنبياء يونتي يتم ماغي جوتليكو ci ñoom ووسطى تلك نسمهم ak digale caqba wala rangama koko kan la moy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koku itam maangi jotliku ci mu bëgg indi nak tur yi yan nak muhammadun أحمد الماحي وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم بكل تترم يا محمد مو محمد صلى الله عليه وسلم
ahmad ca turam ya la ahmad ana ahmadul xaamidina li rabbihi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko wax ca turam ya la almaahi mooy ki nga xam ne ci yàlla mu ngi fare ci moom kéefar kookoy almaahi wa xaashiruna yonent boobu nga xam ne bis bu yàlla di dekkal nit ñi day dekkal yonent bi mu jiitu mu dekkal nit ñi ñu topp ci gannaawam mu mel ni moo ñuy fang nabiyu marhamatin bokk na ci turam ya muy yonentab yërmande tawbin yonentab tuub bokk na ci turam ya wa multaxami ak yonent ba nga xam ne bu dajee ca xeex ya ñu xam ne mooy jàmbaar yi summa al muqaffi gis nga Maodo li muy jàngale benn baat muqaffi rek la lay wax ci woy bi shaddil faayi qad dabatu wa kasriha wa sukunil yaa bi kutbihim summa al muqaffi topp ki nga xam ne dafa topp ci ay yonent te moo ci mujj maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallah wa xatama nabiyin kon moom yonent yee jiitu mu topp ci ñoom di leen roy Maodo ne soo koy bind wala nga di ko jàng bi shaddil faayi faaganam ca def shidda muy muqaffi nga bañ a wax mu xafi Maodo ne na qad dabatu takk nañ noona lañ ko maase binde ko noona ñoom ñuy gëstu tur yonent bi wa kasriha faaga bu ko fatxa nañ ko kasra muy muqaffi bul wax muqaffa day nekk ismul maf'ul kon mooy kon kañu topp te ki toppe lañ bëgg a wax ki mujj wa sukunil yaa yaaga nañ ko sukkoon nga wax muqaffi gis nga yaagi bi kut bi himi ca seen téere faagoogu rek ci la Maodo nekk kat ci la def woy wi yépp wal aaqibu al muqtafi al aathaara man sabaqu min anbiyaa wa rusulillahi kullihim wal aaqibu al aaqib kooku mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo mucc nga xam ne beneen yonent du ñëw ci gannaawam ci turam yi la bokk al muqtafi kooku nga xam ne dafay xeeñtu aathaara man jeexiti ña nga xam ne sabaqu jiitu nañ ko ci ay yonent indi na ko min anbiyaa ci ñu soloo wa rusulillahi ak ñoo xam ne dañ leen a soloo ba pare yónni leen ñuy ndaw yàlla kullihim ñoom ñépp bàyyiwuma kenn Cheikh Al Hadj Malick di la wax ne man lii ma indi lépp du tur ya am na yu ma indiwut damaa gàttal ante maa ngi lay yebal ci téere bu ñu wax al mawaahibu laduniya boo ca demee borom dana la ko indil ba mu jeex zaada al mawaahibu asmaan warattabaha ala al xurufi ila al yaa muntaha al kalimi Cheikh Al Hadj Malick nee na zaada dolli na al mawaahibu borom mawaahibu laduniya asmaa an yeneen tur yu bokkul ak yi ma indi warattabaha mu toftale ko alal xuruufi ca xaraf ya abajadde nga xam ne tur yi tàmbulee alif lay njëkk a indi ba yooyu jeex mu indi yi tàmbulee baa ba yooyu jeex mu indi yi tàmbulee jiim noonu la ko def ba dem ba ca yaa ilal yaa ba yegg ca yaa muntahal kalimi fay daytalu wax ci arab nga xam ne ñaar fukki leetar la ak juróom-ñett